xam naa ni am na lu xewati rek. waaw papa man may seetaan télé. ah yow ma ne bàyyi ma mos nga dangay seetaan télé te mosoo def nii xam naa la. man de télé laay seetaan. seetaanoo télé baax na. waaw papa. waaw man damaa bëggoon. waaw année bii di ñëw. papa loo naan tekk noonu. dama lay déglu di. baax na man damaa bëggoon année bii di ñëw. nga kii yóbbu ma Canada ma dem seeti sama grande sœur bi. lu ma la waxoon am na loo bëgg. waaw fa laa bëgg a dem. waaw loolu koy amul problème. waaw. loolu koy bu soobee yàlla waajal rek. bu ko sa yaay yëg nag ndax bu ko yëgee dina ma si ay wax. te waajal ni ngay def te yaay moom xam naa ne bu kii woon dina yaakaar ne man dama lay takk sax man. man nag boo wàccee Canada moom dina. dañuy gis américaine de. ni nga bëree tiital sama yaay rek nga doon. waaye sa yaay noonu la meloon. nii ak a bëri woon tiital bu sañse woon nga ni cam. sama bàjjen kay loolu la wallaahi noonu la meloon de. nee na bëri tiital njool bëri ci. dama la joxe 100 000 nag xanaa léegi moom amatul yokk. waaye ndaw Samba. walla. yéen a tëdd nii di waxtaan. waaw. Nafi Mbaye léegi sama wujj nga. ñun bañ commencé takkante yàgg na. sama yaay perte na. ancien modèle nga bu mooy nouveau modèle bi. lii mënoo ko mënoo lii di. damay sëyoo. waaw waxuma loolu sax lan ngeen di wax. lii moo doon. sama yaay kay yow nag. lii privé jàmbur. du ngeen ma wax. couple nu ñu lay waxee seen. papa ba tëdd di waxtaan ak moom nga naan lan ngeen doon wax. couple nu ñu lay waxee seen vie privé. vie privé jàmbur. yaa ngi bañ kumpa. dëkk ci di ma kompaloo. Nafi man ngay def yi. waxal sa soxla te may nu dañuy waxtaan. man kay wax lu may wax dama lay tàggu ne la damaa bëgg a génn nii rek. waaw nii nu waa Taliba. waaw nii nu waa Taliba. demal yaay mënoo dem. lu tax mënu maa dem. ñooy ànd maa ngi. ànd jëm fan. toppoo ma de. waaye bàyyi ma ñëw ñu ànd. toogal ak sa papa ngeen continuer seen waxtaan. nag bàyyi ko jóg nga jóg. continuer leen seen waxtaan bàyyi leen ngeen waxtaan. yaay say bët baaxul bàyyi ma dawalal la. dama ko yónni. loo ko yónni yow kii du xale waaye yow tam. jëlaale ma li ma la waxoon demal yow baax demal. tooguma de continuer leen seen waxtaan. waa xaar ma sol yére ñu dem yaay xaaral kii yow tamit. continuer leen rek maa ngi ñëw. waaye yow tam xaaral kii dafa ma ko yóbbante waale. wuy ma jëndal ma la ma la waxoon dégg nga. nijaay kii du xale de. yóbbante dama ko yóbbante. ànd leen yaa xaaral rek. ànd leen dama ko yóbbante yow tam xanaa dama fa. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waay. ça va. Zeyna na nga def. maa ngi fi. yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm. toogal. Zeyna moom doxe nga naaj bi. man la ngeen def. ana waa kër gi. ñu ngi fa. jàmm rek. jàmm rek. an sa yaay. mi ngi fa. an sa yaay moom feebaram bi Nafi wax na ma lépp ndeysaan. wax na ma feebaram bi ni mu metteeg yooyu. baa mi ngi tane. waaw mi ngi tane. alhamdulilah. Nafi daal expliqué na ma lépp loo xamante ni mooy sa feebar yaay bi. waaw nekku fi nag dafa génn. waaye loolu jarul kii jarul rus. ndax fii moom sa kër la. man yow ak Nafi laa yemale. yow ak Nafi benn ngeen ci man. waaye boo amee soxla di ko nëbb wala nga am soxla rus koo wax bu soxla bi du faju. papa li ngay def si man di ko def sama yaay moo tax damaa dem ba am kersa pour wax la sax suñu soxla. déedéet loolu kese la. déedéet soxla moom boo ko defee fi nga ko war a def ko feneen rek. booy def lu baax doo ci am kersa. mooy li ngay def ko fi nga ko war a defee rek boo ko defee fi nga ko war a defee wallaay du am coono. waaw yow nag kër gi def ko comme sa kër def ma comme sa papa ndax ni ma jure Nafi noonu laa la jure te feebar yaay boobu incha allah rabbi lépp loo xam ne mën nañ ko ci dinañ ko ci def ba yàlla may ko tan. am na cher sax. waaw na xam naa ne comme Nafi nekku fi te waxoon na ma am ni mu yëf yi dem ma kii rek. dama leen di bañ a sonal rek. yow tamit teel nii fii sa kër la fii amul loo fii sonn ak ñàkk sonn boo demee ngeen dina ko ordonnance incha allah rabbi bu weer bi deewee dinaa jox Nafi mu indil leen ceeb ak diwlin nag yëpp ci ànd waaw. bàyyi jooyi déedéet bàyyi jooyi boo war a moo xam ne si li ma war a def rek laa def bàyyi jooyi adduna bi am solo bàyyi jooyi te nga dem yóbbu gaaw bàyyi jooyi te nga dem yóbbu ordonnance bi jënd ko sa yaay ni ngeen ko jox nag ni ko docteur bi diglee ok jërëjëf neel ma ko baax ne ko xam naa dinaa fa jaar seet si ko waaw kay yooyu waay adduna ndeysaan. waa Ana
ana kii na fekk soxna waaw ñooñu de nee nañ jàdd nañ ci benn boutique bu nekk fii di jënd ay eau yu kenn xamut waaw loolu de moom xam nga Nafi moom dafa ñàkk fayda soxna réew ay ma ne loolu ñu def kat farata la jënd bu yére moom farata la ba nga ca tolloon noo daan def ah xale yi kay faaw ñu sañte bale ñu sañte rek yàlla moo njëkk bëgg ci alxuraan nit dafay set civilisé solu kay loolu ci jaamu yàlla bokk na moom kay li ñu sol na baax rek moom kay xam naa ni moom xaritam bi xaw na ba tuuteetee sax xam na tuuteetee mu nga fekk ko fi kan la ci Zeyna Zeyna ñëw na fi léegi ndeysaan waaw moom ana yaayam ji nu mujjee tane na nee na ma ngay tane nee na ma ngay tane ndeysaan billaahi ndeysaan nee na yaay jaa ngay tane waaye xam nga Sénégal bu la nee tane mooy tane olof rek waaw waaw maa yàlla baax na waaye nag nijaay su ma sañoon lii nga yor nii nga dimbale ko ci te yàlla tax ndax Nafi Mbaye li may laaj xaalis bari na waaye xam naa ne du moom du pour moom ndeysaan xam naa ne lépp ci Zeyna rek su ma sañoon nag lii nga yor nga jàppale ko ci dimbale ko ci te yàlla tax ndax fii kenn yóbbuwul dara lépp fii lay des te nit boo ko tanee da nga koy dimbale incha allah rabbi jàppale ko ci incha allah loolu li ma ko waxoon rek laa lay waxaat nee naa ko fii këram la te yàlla yemalewul bu la yàlla booleeg Zeyna nga nekk ci kër gi bul ñu ñooru lépp loo am ci soxlo da nga ñëw wax ko buñ ci mënee dara ñu def ko ndax Nafi mii gis naa muy laaj xaalis boo xam ne leer na ma yàlla ni jëfandikoo ko waaw waaye noonu la ñaam alal yëpp dana war a def noonu boo yoree sa doom danga noo ko jàngalee alxuraan ba noppi wala nga jàngal ko diine ba nga mën a nekk da nga koy jàngale dimbali ndax boo yoree doom yor alal te jàngaloo ko dimbali suba bu beroo wala mu dem dëkki feneen du dimbali kenn te lii ñu am yàlla moo ñu ko jox joxuñu ko suñu bopp waaw kon Nafi Mbaye nag buy def loolu man dama ciy kontaan rek dama ciy kontaan waaw léegi loolu daal moom la fi doon wax waaye yàlla baax na yàlla na yàlla wéral yàlla yokk suturaam waa yow it xanaa da nga teggi natt wala dégguma fa nii nga ni frigo bi de frigo bi xanaa dafa lan moo jënd daara nekku ci mi ngi fees ba tey bii passé xar mi nga jënd dafa rëy ma nga nee ci biir moom koy waa ji noonu la ma ko waxee nee na xar mi moom mën leen ko jeexal mën leen ko jeexal waaye noonu la moom bu manqué rek nga wax li ma bëgg nag sooy dem marché weer wi dee nga duggaale ñoom Zeyna lépp loo xamante ni yàlla def na boo ko jëndee du yàqu seen kër na nga ko jëndaale yóbbul leen ko tey boo ko yóbbu nag bu ko yóbbu bëccëg bàyyi bu guddi nga yóbbu ko dimbali waate dafay am sutura bu ko defee dinaa jox Nafi xaalis mu bàyyi leen ko ca bitig ba mu cay def ndekkeeg dañ ca def yooyu yàlla baax na adna amul solo yàlla baax na maa ngi dem foo jëm waaw dama am rendez-vous fële waaye sama waa ji ok maa ngi fàtte tur ba sax dama ko gëj a gis góor a nuyul ma ko lu bëree bëri bàyyi tudd ba léegi rek waaw ay tudd rek xam naa ni moom Jim partenaire si waa dégg naa li nga wax lépp en tout cas neex na ma mais am naa ci au fait mbetteel xam nga mbetteel bi mooy on dirait que nii booy takk jabar ay borom doomu milliardaires yi ñoom nga doon xool ndax sam papa macha allah ñàkkul dara teel a am teel ñu teral teel ñu dugal fu baax nga nekk ci sa liggéey di liggéey xam nga bañaloo suma yaay dara bañaloo ñu dara ñun ñi say rakk des fois damay génn sax ñu naan sa rakk góor bi ndax non seulement cër bi nga ma jox rek dafa dépassé mais day danga mel ni danga xam man lan moo nekk suma xol ma ñëw defal ma ko parce que man Zeyna bëgg naa ko bëgg koo xam ni fonk naa ko fonk koo xam ni lu ko nit defal ci lu baax man nga ko defal mais lu ko nit def ci lu metti dafay mel ni sama karaw bakkan yi ngay xëcc kon boo xëyee rek tey en ma grande surprise nga ne ma lii laa bëgg a def Jim man amatuma sa fay te bàyyee naa la ak Serigne Saliou. waaw mais petite sœur dëgg la xam nga Zeyna du question lu mu ñàkk sax du question ñàkk bi mu ñàkk wala dara sax mais dafa baax yaru na et puis tey na tam buy wax posément lay wax mais beneen affaire tam daf ci nekk tey jii nii ñun gàlle fii suñu demee sax ba bëgg ko lépp yow la ndax fi nga ko teg li nga koy defal
fi nga ko jëlee fi nga ko yóbbu bokkoon ak moom école xooloo dara jël ko fexe ko bu dugal ko ci xolu ñëpp donc mënumaa def lu dul lii nii rek vraiment man moom en tout cas kontaan naa lay wax parce que gis nga Zeyna mënul ñàkk a bañ a am lu baax ndax ku teral ndeyam la ku sonn ci ay rakkam la laay mooy leen di fayal école moo leen di defal lépp Zeyna mën naa ne rakkam yi moom mooy seen yaay xoolal loolu rek te loolu lépp pourtant xamoo leen ko lu tax may sonn ci moom mooy fi mu teg ay rakkam bugguñu jooy dara moo tax lu ma jënd rek def ko ñaar lii daal grand loo ci mën a gaaw rek man ma xeeb léegi nag xam naa la ñuy def léegi yow da ngay dem nga wax ak moom du ma dem dama koy woo léegi su ma ne ko ñëwul léegi dama laa soxla xam naa ko daal te nga dem rek wax ak moom day daw ñëw ay ma kii fii su ko defee après ma ëffal leen ngeen waxtaan loolu nga gis xam nga Aliou waa rak teg ku yàgg de léegi yow demal ci biir rek bàyyi mu dugg yow boo ko woowee waaw bu ngeen tegee pare après yow nga woo mais am na loo ma digoon de waaw après yow jox ma ko waaye gérer lii ensemble laa lay jox ah gérer lii rek yow yaa ko wax de na nooy nag de waa Jumel yee moom bébé sa woote bi ñëwal Allah xaaral ma foto la ba pare yow yii waaye yow ñu la xees ku rey xeesaray ñu la rey moo xees ñu la rey xoolal booy lii profil laa koy def kaa jonga ma waaw possible maa sori nag ma loolu ma Jumel xam nga yow da ngay sama xarit sama jumeau daal moo ma fekk fii ma toog Cisco xam nga Cisco du sama grand frère sama jumeau la dëgg la sama waaye la sama partenaire la waaw nag doo firi firi naa na xam naa jàmm nga may doyee am lu mu waxtaan ak man sis daal neen dalaa bëgg jabar jabar lan la yoo xam nga sëy dara sëy daa doy waat dama laa bëgg Cisco daal xam nga lan la def dugg sama biir xol bi dugg sama biir xel mi parce que li ma doon rêve gën ko bëgg moom la ñëw defal ma ko mooy heure bu ma yeewoo rek yam ci yow teg la sama bët bi sama xol bi di gën a féex ma gën a kontaan di belli nangul ma ko fais-moi le plaisir s'il te plaît mon bébé bëggum lu yàq suñu diggante de du am yoo xam ne ngay def bàyyi bu ma demee ma wax ak sama yaay borom njurul laa lay waatal li ma la waxoon dara du ko dindi man ak yow bàmmeel moo ñuy tàkkale Zé boo ma doon dóor ba di ma diri sax taxul ma bàyyi la man soxlawuma nga bëgg ma yow man maa la bëgg dawal sama yaram bi nag dawuma ci dara deretu pikin gi wala xam yow ko ne ginnaaw laay gii te damay waxtaan ak sama papa mu jox leen ci kaw appartement bi ngeen dem dëkk 3e nga indaale maman nga jox ko benn chambre bi yéen nag Cisco ngeen nekk ci chambre salle de bain bi jël salon bi ma di leen lakkal comme ça dafa yéeg de man dootuma fanaan fii sama néeg bàyyi naa ko ci kaw laaj bi dootoo am fenn soxla man ci kër gi rek dootoo am fenn soxla ci kaw la nag ci yow laa jëm man tey xam naa fii ci kër gi maa ngi fi rek dootoo am fenn soxla fi bàyyi ma wala grand frère ngeen waxtaan ok Zimon Zeyna Cisco man maa yónni woon Nafi pour mu waxtaan ak yow du caagi ni nag da nga ñàkk dañu war laa defal déet dafa fekk ni mbëggeel buy ñëw du tàggoo tu comprends ba tax na ma bëggoon vraiment nga nangul ma doon sama soxna dëgg la Cisco Nafi amul lu ma koy bañal ci àddina ndax Nafi moo ma fekk fu ma kenn bëggulee mu téye ma Nafi mooy ki may jàppale fekk na ma fu nekk mais dafa fekk ni sëy dafa doy waar
te tey la ma ko wax ak may moo waxtaan ak sama xel bu ma waxtaanee sama xel waxtaan ak sama yaay. waaw loolu nga gis mais est-ce que du yàgg. déedéet du yàgg may ma ay fan yu néew rek incha allah. waaw d'accord kon baax na. waaye yaay man daal dama bëggoon ñu waxtaan. balaa may wax ak sama papa. mais nag waxtaan naa ak sama partenaire ba pare de. na fi. lu ngeen waxtaanee noonu. ah. na fi mbay daa doy waar de mbaa waxtaanee wut ak yow waxu tukki. tukki lan. dama koo xam dafa bëgg tukki. non. moom yéeg ak wàcc rek. diglu rek ma wax la xam naa li ma lay wax. waaw yaay dooy affaire tukki wala yooyu noonu. déedéet du loolu yëpp une nouvelle bu neex la. ban nouvelle wax ma gaaw. man damaa bëggoon takk soxna. takk. jabar. sama taw bu góor bi rek nu ngi may wan ne nag màgg na nag. mu yow booy takk koy takk. man gisuma fi jigéen gisuma fi gel. koy takk. ah non xam nga man ay affaire jigéen ak gel yooyu moom nekkul ci man nekkuma ci yooyu noonu. waa léegi koy takk. wax ma. waaye man daal Zeyna laa bëgg a takk. Zeyna. waaw. ah. loo ma daan defal ak di ma ko waxal muy neex tey ci raw. alhamdulilah. Zeyna. waaw. ah boo ko takkee def li ma gën a. maa la wax loolu xam nga lu tax. Zeyna day xale bu sonn ci àddina. xale bu am jom. Zeyna jaay na ndox ngir dimbale yaayam. Zeyna mbindaanu na ngir dimbale yaayam. ah loolu boo ko defee def li ma gën a de. billaay. jaamu yàlla gën ta màgg lool de. boo ko dimbalee ma jël. yaay loolu nag moom moo tax ak li ma gis Nafi Mbaye di ko jàppale xam nga di sonn ci moom tout le temps. wallaay xam nga moom dafa bëgg Zeyna. bu jëndee dàll jëndal ko bu jëndee greffage jëndal ko bu jëndee yëre jëndal ko. kon soo ko defee rek Nafi Mbaye nga defal loolu. moo tax nag ma ne dama koy takk jabar nag jaamu ci yàlla jàppale ko dimbali ko. waaw macha allah. waaye na xoolal. teg naa ci taabal ji 1 million. la. oui ma yaay côté boobu moom. bàyyil mu sedd. yor naa xaalis macha allah samay compte fees na del bàyyil man ma defaral ko lépp lu ma ko war a defaral lu jëm si seen kër bu su ma ko takkee nag bu mu ñëw fii yow loo ko bëgg defaral nga defaral ko ko. lépp loo ma sax de lu tey lii ci dàq. yàlla na ko yàlla moo tax saytaane bañ cee dugg te na gaaw. amiin na gaaw ndax cat dafa sew. amiin yaay loolu kay amatul ay xaar. ay waay alhamdulilah. waa mais copain. waaw mais mon frère. lépp jàmm. waaye nice nii lépp jàmm. waaye sañse nga de. non maa ngi sa ginnaaw xanaa gisoo sa noir bi gën. daanaan nga gën. ii mais booy. saa yi nii boo deful ndànk dama lay romb de. nga raw ma man. waaye romb mes laa lay. non bàyyi li nga wax saa waay. si. ah. fan yii moom incha allah damay jël soxna. nga jël soxna. waaw waaw. yow nga xam ne bu ñu dalee ànd ba léegi doxaan sa musuma gis nga def ko. nga dama dangay tax soxna. loolu moo ngay tax yow. booy Zeyna. Zeyna. waaw. ban Zeyna. moom Zeyna mooy sama petite sœur booy copine am bi fii ñëw si gàllankoor ah Zeyna. waaw. mais frère yow sa papa am sa yaay am sooy takk doo takk koo xamante ni yéen ñaar tolloo ngeen situation ngay takk ay boy cas social yi booy nga xam ne dañuy dugg ci yow lekk sa xaalis après ne muy dem seen yoon. booy saa yi ma. ay dërëm ak dërëm ñooy ànd sa waay nga may wax ay voilà non dëgg laa la wax. lan mooy loolu. kon yow da ngay dund affaire yooyu noonu yow fan nga gis armeeru géwél wala ñeeñu wala leneen ak leneen yow man sama papa bi muy démarré dafa amoon dara dafa amoon tus dafa yoroon fas la doon dawal fas jékki-jékki tujji kënkaay réew di xuus ba am alalam bii nii tey war nga ñëw fii di ma tegal genre wax yi affaire yu basse sii nii yu xew yi nii
en fait maa ngi jégalu quoi parce que lu baax rek laa la bëggaloon mais comme que demee na noonu bàyyi mu seet. waaw mais non waroo wax loolu. ah sëñ Fallou sëñ Fallou. waaw jugal ñu dem doxantu bi. ne t'inquiète pas gars ñoo fa waa père. waaw naka mu. sant yàlla bu baax. yaa ngi dal bu baax a baax. gis nga damaa sonn waaye suñu réunion bi dafa yàgg trop dem ba. da nga mujjee guddee xanaa. palub chef de quartier. bëggoon nan ma ko jox de man leen baax na amu jot. waa gis nga de. daal moo taxoon daal ma guddee trop ndeysaan. c'est vrai. waa paa wi ma. man tey dama bëggoon ñu waxtaan. waa jàmm la. waaw non jàmm la. alhamdulilah jàmm ak salaam kay. alhamdulilah. man daal damaa bëgg daal takk soxna. alhamdulilah. loolu de mbégte la moom. xam ne daal jot na nag ma jël soxna. comme man maay sa taaw góor. loolu mbégte la. waaw. mbégte la xibaar bu neex la. kan nga bëggoon takk noonu. waaw mooy copine Nafi boobu di ñëw ci gaal yi. Zeyna. ndeysaan kii yaa am tawat noonu. waaw voilà est-ce que ndeysaan. moom laa bëgg takk. waaw kooku laa bëgg takk. xanaa da ngeen daan génn. non pas génnuñu de. wax yow tamit dama mën a bañ a génne nit xëy na dama koy takk da ngeen waxtaan ba noppi. waaw dama xam ne moom du ma bañ rek. comme man nga xamal déedéet du moom de. tey ñaar ñoo koy seq te dañuy bëggante mënoo takk koo xamante ne waxtaanu leen bëggante mosu leen bëggante nga ne da nga koy takk loolu mënul nekk nag da ngay waxtaan ak moom ba noppi bu fekkee ni waxtaan ngeen ba juboo ci ay kàddu ñun ñu dem ñaani. waaw pas déedéet man dama jàpp ni comme moom yaayam dafa feebar. ñoom dañoo sonn. man moo ko takkee warul mën a bañ ñu ñëw ci kër gi ñu gën leen a dimbali rek. xoolay bëgg nag sonn bu mu tax nga def loo sonn tax mu def lu mu bëggul def nag. balaa nga doon ñëw waxtaan ak moom da nga waroon waxtaan ak moom ba noppi bu ko defee moom bu kiiwee ñu dem loolu du dara takk kay moom lu baax la. waaw mais man gëw ma ni dina bañ. gëw ma ni dina bañ yàlla baax na yàlla takk ko man. yàlla baax parce que moom baax na yaru na. wallaay dëgg la loolu lépp dëgg la. waaye waxtaan ak moom rek bu sottee boo waxee ak moom ba noppi boo ñëwee ñu dem ca. waaw léegi doo wax ak sama yaay rek. déet waxtaan ak moom ba noppi dinaa waxtaan ak sa yaay. loolu mooy yoon waaye xëy suba tere bëgg a takk koo xam ne mosu leen waxtaan moom sama doom ñu mat na góor nag. waaye nag jabar bokkul ak sa yi ngay def de dugal génn takk jabar di ko fi bàyyi di taxawaale ci yooyu moom boo takkee jabar na oto bi dama koy nangu jox la beneen. waaw dama lay jox oto bu màgget bu ko defee xale yi duñ la topp. waaw yow ñu nuróon ma nekkee xale nii laa meloon. ñàng nag. baax na incha allah naa waxtaan ak sa yaay. waa jeex na. ok. Zeyna. na nga def. maa ngi fi. ba yaa ngi am sa yaay. sama yaay ngi fa. ba mi ngi tane. waaw mi ngi tane bu baax a baax. oote bii ma la oo nag. oote jàmm la oote salaam. oote boo xamante ni oote bu ma kontaan la wax dëgg yàlla. li waral oote bi nag leen rek la. yàlla bi mu ñuy sàkk waxuñu ko mu sàkk nu. te buy dogal ci ñun du ñu ñoo ko wax muy dogal ci ñun. ba tax na sëy fépp foo xamante ni fa la ko yàlla tudd. kenn mënu ci dara yàlla da koy def loolu ki mënoo ci dara keneen mënu ci dara. kooku la Cisco. déedéet waxuma waxi Cisco de. umpale woon ni kër gi Anna Mbaye yàgg na fi lool sama xel nag mayoon na ma mën a jël ñaareel waaye bi sama xel mayee ma jël ñaareel mayu ma fenn futul yow mi ma jël la nga sëy ci kër gi nekk sama ñaareel ci biir kër gi. ban ngay tiit ci loolu. loolu ku ko dégg dina ñaaw de. su ma ñëwoon seen kër di ñàkk faay di la doxaan mooy gën a ñaaw. Nafi Mbaye man maa ko juruma Anna ma ni yaayam man maa ko takkuma li ma jaaxal kay mooy yow nga nangu baa nga bañ rek waaye bu dee Anna Mbaye ak Nafi loolu lépp loolu du looy lijjanti man maa koy lijjanti. tonton Souleymane man gisuma lu may bañ si yow ndax ku baax nga kilifa nga te yaa ngi may jàppale di jàppale sama yaay danga maa def comme Nafi Mbaye si biir kër gi kon awma lu ma lay bañal te man sëy rek laa bëgg dimbali sama yaay loolu rek laa bëgg. bu soobee yàlla lii may wax nag bëgguma nga waxagum ko kenn may ma ba ma lijjanti li may lijjanti lépp ba pare bu lépp sottee ñëpp daal di ko yëg loolu daal moo doon oote bi comme nag nangul nga ma alhamdulilahi rabbil alamin lii nag xeeb naa ko trop soo demee mayu ma la ko nag joxal ma ko sa yaay neen sa yaay lii 250 000 kese la na ci def li mu ci war a def
ay waay lii bari na de. dama la koo may ba muy bëri ci yow te yàlla ko jox ana ceeb baag di bi waa des na. lépp a ngi fa nag gars yi macha allah. damaa xam ne li ngay def lépp si ñun. loolu yàlla moo na ko mën loo ñu koy def bu yàlla ne woon duñ ko mën waaye yàlla moo na ko mën loo moo gënoon ñu koy def ci ay tànn béere ki ay réeti ngoon ah. incha allah ok nil ma sa yaay baax waay. waaw doo ko dégg. nil ma sa yaay baax. yàlla rek la lay bàyyi. yàlla baax na. yàlla baax na.